bismillah barkeb Cheikh Modou Fallou Fall fas yéene liggéeyal yàlla ci tur yàlla wi fasal ñi ci biir suuf ñi ci kaw suuf barke maam Serap Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul gàcca ngalaama maam Cheikh Rahane Fall di ñaanal Cheikh Nassir Bikri Mbacke mu yàgg fi lool di ko ñaanal Cheikh Mountakha Al Basir del di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëm Fall ibnu maam Cheikh Fall xalifa général kulu Baye Fall gannaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur di rafetlu liggéey bi ngeen def di rafetlu bu baax liggéey bi ñu ànd ak yéen diiru boobu ak léegi tey jii nag di samedi yi ñu war a togg ay bernde ngir jébbal ko sëriñ bi ñu baaxoo chaque samedi ñu ànd ko mbokk taalibe yëpp di ko def tey jii nag daa am suñu doon mbokk taalibe moo xamante ni ci liggéey bi la bokk moo dem jaayante nag wi nii ngir indil ko waaju baax Cheikh Nassir Bikri Mbacke mu Sëñ Fall mi ngi tudd Alassane Thiam suñu jëwriñ Jëbi Fall nag di ko sant di ko gërëm ba ngir yéeneem fi mu toll ci sëriñ bi ak yéeneem fi mu toll ci liggéey bi ñu koy ñaanal suñu doon defal ko ci lu kawe njortam ñun nag kaddu yi ñuy wax yëpp ci suñuy kaddu yi suñuy jëwriñ Jëbi Fall la moo koy sant di ko gërëm ci liggéey bii mu def nii nee na xolam set na ci guy ngir amaana ku jël sa ñax boole sa doole am sa xel ak sa xalaat yëpp di ko jëfal sëñ Abdou Karim Mbacke kon kooku ñun amuñu fayam sëriñ bi am fayam yàlla na ko fay. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
لا إله إلا الله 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 فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله أعوذ بالله بسم الله إنا ولي الله ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul te mooy Sëriñ Tuuba di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak yéen ndàkk bàll ba lépp lu mu naa la liggéeyal sëriñ bi suñ borom def ko mu defee ko nu kawe njort noonu leen koy ñaanalee tamit ci xalifa bi naan Cheikh Ibrahima Fall moom Sëriñ Cheikh Dingu Fall di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool Fall yaaram ba lépp lu mu naa la liggéeyal maamam ja te muy topp Cheikhul Khadim suñ borom def mu defee ko nu kawe njort di jaahi nabi Mustafa barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul di sant it ak ngërëm Cheikh Abdoul Karim Mbacké moom mi nga xam ne mooy kilifa bi nga xam ne moom bi ñu koy taxawoo te muy diwaanu Cheikh Abdoul Karim di sant bu baax a baax suñu bunt nag ci moom jëgg Fall di ko ñaanal moom it fan gudd loolu ànd ak wér di wax ne tey ñu ngi ci samedi Serigne Fallou yi nga xam ne lépp ci pas-pasam ak ci bëgg-bëggam ak bëgg lu baaxam ci la ko defee ndax it pas-pasam ak bëgg-bëggam moo waral ñuy def chaque samedi ñi nga xam ne ay ndonga lañ ci Cheikh Abdoul Karim ak ñi nga xam ne ay soppeem lañ ci Cheikh Abdoul Karim ñëpp rek mu leen di forcé kenn ku ne di génne la nga yor di wajhillaahi ñu def ko te yàlla rek a tax ñu jébbal ko sëriñ bi togg ci ay añ berne ko yóbbul ko sëriñ bi ginnaaw ba mu ko gisee ba pare ñu berne laate ko ngu digalee ñu ko nam ñu koy digalee ñu defee ko nam ko digalee ñu ngi koy sant bu baax a baax ñun Jëgg Café ak ànd ko Seydina Omar Diagne Seydina Omar Sow Maam Lamp Modou Mbaye Naaru Baye Karim suñu Xaadim ak mboole seen waa kuréel gi rek ñëpp daanaka buñ limee rek dañuy juum ndax waral bari gaa tax lool waaye nag ñoo ngi ñaan kenn képp ci ñoom rek yàlla na la sëriñ bi liggéeyloo te it nag comme ni ko alquran waxee rek te mooy lan tanaalul birra hattaa tunfiqu bimaa tuhibbu nit mënta amum baax wala mu am dara ci yàlla lu mu daa xool la mu gën a bëgg rek mu jëf ko te yàlla rek a tax waaye nag ndokk ba ngeen mënee jël seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm defal ko yàlla te yàlla rek a tax jébbal ko sëriñ bi mu gis ko ñaanal leen ci kon jàpp na ne ñaan googu sëriñ yàlla gis na ko te it dana ko def ndax Cheikh Abdoul Karim mooy Sëriñ Fallu mu sotti te it loolu kenn wérantewu ko yàlla def ngeen koy def samedi yu ne ba samedi bii nii nga xam ne mooy première safar suñ borom dogal ngeen njëkk a berne liggéey ci safar kon loolu ak cant la bu wér ndax it borom bis bi dana ko gis ndax moom moo ne woon xaritu yawma sabti min al asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar ginnaaw nag bu mu ñëwee mu ne ij'al rujuu'i ila qawmi sa'aadatana wal takfina yawma jam'i xalqi niiraana ginnaaw bu mu jógee nag ca tukkeem boobu ba ñaanal ñu ñaan bi moo waral lépp rek di dajee ci ndongo yi kon yàlla nañu ñaan googu dal te mooy ni mu ko ñaanee rek comme ni mu ko waxee woon te it di sant bu baax a baax membre yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi te ci ngeen ne ñëpp rek bu ñu leen tuddee dañu jiw ndax it kenn ku ne def na luñ koy nawee waaye tamit ginnaaw bi Serigne Alsaan defee defam gu rëy gi mooy sag màggal ñu yëkkati nag indil ko diwaan bi jox ko Baye Jëgg Café ngir mu jox ko Cheikh Abdoul Karim muy ab ziyaaram ci safar bi te noonu la koy defee Kazu Rajab di ko defee mboole màggal yi koy daje yëpp
kon ñoo ngi ñaan loolu mu def te yàlla rek a tax yàlla na ci dajeeg fayu yàlla waaye yàlla na ci dajeeg fayu sëriñ bi di ko sant it noonu la ñu sante ñëpp ñi nga xam ne ñoo féete fi ndax it alal lu sax si xol la ndax almaalu saqiwul xal bu fekkee nag daal sax si xol nit mun koo yëkkati di ko def li wëj ñu leesi te yàlla rek a tax kooku des koy sant bu baax a baax a baax a baax te it comme ni Cheikh Ibra daan wax rek doom ëllëg yawmal xiyaam maa ngi xaar ba yàlla fay wax bàyyi jëf kon ñu xam ne jëf ji rek mooy li am solo daanaka da di ndigal rek moo tax sax ñu jël kaddu waaye suñu kaddu ci mbooloo mi wóorul ndax suñu kilifa rek ñoo fi nekk Seydina Omar Diagne Baye Jëgg Café mi Seydina Omar Saw Baye Modou Mbaye naaru Baye Karim Seydina moom Xaadim Baye Lamp ñoom ñëpp mate na ndax kenn ku ne yaa ngi ca waar wa téye ko daanaka ñun mën naa am sax ne dañ fi dem ak ñëw rek mën naa am bu ñëwee tey ba lu ñu ñëwaat yàlla xam waaye ñoom ñi nga xam ne chaque jour ñu ngi fi rek kon ñu ngi leen ñaanal fan yu gudd sëriñ bi defal leen ay xéewal ba ñu mën koo tal lool ba ëllëg ñu defee ko mu gën a kawe sa jot ndax it liggéey Sëriñ Tuubaa mooy li am solo képp ku la raw rek ci liggéey Sëriñ Tuubaa la raw ndax it Sëriñ Tuubaa dong moom moo neex a gondi Sëriñ Tuubaa ngay liggéeyal di ko yëg Sëriñ Tuubaa rek moom ngay lebal mu fay la ndax sa naf en bi laa darar la njëriñ lu ànd te benn lor la te it dane ma saytu bi laa waxtu dox naa te ëllëtuma benn taxaw kon képp koo xam ne ab murid la rek di taxaw kooku moom nañu xam ne Sëriñ Tuubaa moom xëy na mën naa am moo la jàpp yoole yow it yaa ko jàpp waaye moom jàpp la ndax moom dane wax di xawaaij allazina daamu fii xidmatin uhib lahum maaraamu yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga faj aajo ñi nga xam ne dañoo sax ci dima liggéeyal te nga may leen lépp loo xam ne sàkku nañ ko kon ñoo ngi ñaan képp ku bokk ci liggéey bi rek ak ñeneen képp kuy liggéey Sëriñ Tuubaa rek yàlla na Sëriñ Tuubaa faj say aajo te it Sëriñ Tuubaa nañ xam ne mëtee su koo defar leen lu dul ak jëf ndax it bu dee ak jëf rek moom mooy seede borom rawatina jëfal ko baax jëfal ci nit koo xam ne am na ngërëmal yàlla te it Sëriñ Tuubaa ñu xam ne mooy lépp ci ñun kon ginnaaw bi ñu ko santee sant boo xam ne amutul yam ñu ngi koy sant bu baax jëwriñ dëgg amuñu fayam ndax ku naan kaay liggéeyal Sëriñ Tuubaa kooku amul ca fay rawatina ki nga xam ne da lay liggéey lu ci par force yëkkati ay xéewalam jëla ca def ngay def mu ëppale la lam lay def fopp mu gën laa mën li ngay def tey di la ci forcer par force tey laalu mu lay forcer moom moo la ko gën a mën kon moom kenn amutu fayam ñoo ngi koy ñaanal ci kàttanu yàlla ak mbaaxu sëriñ bi yàlla na ko sëriñ bi taxawu gën koo dimbale ba li muy wut ci kër ëttub Cheikh Abdoul Karim bi suñu borom def mu amee ko ni kawe jortam sant nañ ko bu baax a baax ndax it képp ku lay woo ci lu baax rek kooku moom leneen la te it nee na man allamaka arfan fa huwa mawlaaka képp ku la xamal benn araf rek kooku sa borom la rawatina rek ki la xamal liggéey Sëriñ Tuubaa te liggéey Sëriñ Tuubaa mooy lépp daanaka li nabi yëpp Sëriñ Tuubaa moom moo fi ne liggéeyal ko rek mooy xam waaw kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di sant bu baax doole seen ñi nga xam ne ñoo yor wàllu caméra bi ñoo ngi koy sant bu baax a baax di wax ne moom ba tey ñu ngi topp nit ñi ci waañ beeg ci kër sëñ beeg ziar sëñ beeg lépp mu ngi ciy topp kon ñoo ngi koy sant moom bu baax a baax di wax ne wax bi xawee jënd fii na daamu fi xidmatin lahab lahum maaraam barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh لا إله إلا الله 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 Cheikh Modou Fallou Fall yaa mat borom la ilaha illallah
Cheikh Modou Fallou Fall yaa mat borom la ilaha illallah Cheikh Modou Fallou Fall yaa mat borom Fall doy borom Cheikh Modou Fallou Fall yaa nu ginde mat borom Fall doy borom Cheikh Modou Fallou Fall yaa nu ginde la ilaha illallah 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 Fall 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 la ilaha illallah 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 Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah Lamp Fall Babul Muridina jam ñi Yàlla ni ginde Lamp Fall Babul Muridina Mam Cheikh jam ñi Yàlla ni ginde Lamp Fall Babul Muridina migum jam ñe bu yawa la ilaha illallah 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 Fall la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Amdi Fall Maam Mustafa Fall buur jaam ñépp yow Amdi Fall Maam Mustafa Amdi Fall yaa ni ginde Amdi Fall Seex Mustafa Yàlla daal Fall nga yëngoo
لا إله إلا الله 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 Lo de لا إله إلا الله foog si néeg wax tum na junu kër wàcc ma fi de لا إله إلا الله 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 bëgg naa ko bu mel nii لا إله إلا الله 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 فلا إله إلا الله لا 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 إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله
la ilaha illallah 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 fal Cheikh Ibra la ilaha illallah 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 la ilaha illallah
ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله سبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا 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 إله إلا الله